mbokku site internet Adouna Buzz TV dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy dooree kàddu yi nga xamante ne rek Moustapha Diop daal dina ko yëkkati rek ginnaaw bu ñu ko bàyyee ni ki tey ji Moustapha Diop nag ñu fàttali leen nag nekkoon na ab journaliste foofa ca diwaan bu Walfadjri ginnaaw nag bi ñu ko convoqué rek ni ki tey ji rek ngir mu wuyu ki nga xamante ne nag moom mooy police bu Ndakaaru bàyyi nañ ko pour mu ñibbi ci këram moom nag ma nga yëkkati ay kàddu gërmande jagleel ko ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy waajuram waaye jagleel ko soppeem yi ak jagleel ko sénégalais yi nga xamante ne nag ñoo nekk diaspora depuis bu ñu annoncé ne dañ ko indil convocation ba léegi nag ña ngi koy ñaanal la ne la Moustapha Diop yëkkatiwaat rek ma ngay naqarlu bu baax anam bi nga xamante ne nag moom lañ teewee yeneen naataango journaliste yi di Thioro Maxu Mandela ak ki nga xamante ne nag moom mooy Pam Ndiaye moom nag la mu daal di xam ne rek moo di taskatu xibaar place am nekkul prison nañ leen bàyyi ñu delluwaat ci rédaction yi moom Moustapha Diop ba tey ma nga yëkkatiwaat ay kàddu rek di xam ne fii di Sénégal jàmm rek moo fi musa am te jàmm rek lañ fiy ñaan ba tax na nag kàddu yëm yëkkati woon lekk ngir daal di koy jagleel ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy naataangay journaliste du lenn lu dul rek bëgg ñu bàyyi leen ñu ñibbisiwaat liggéey seen liggéey loolu la Moustapha Diop daal di xam ne ginnaaw biñ ko yóbbulee boobulee convocation xam naa du ñàkk rek dinañ ci dellusiwaat ci suñu yeneen jotaay xibaar bu leen fàttee abonné ba saale li nga xamante nag moom mooy cloche de notification